aspect tout à fait xam nga virulent ak xam nga revendicateur nekkatul ci show amatul finesse tout ça là fait que ça ralentit jusqu'à aujourd'hui mais nag tey boo nee doxul bëgg ko génne ci benn nit ñaar dama naan du nit kuy xool bu yaatu du ko xoolee noonu. non loolu moom dama ci d'accord parce que de toute façon benn mbir su doxul toujours facteur explicatif yi. moom c'est toujours multidimensionnel quoi. du benn kii nii rek la quoi mais léegi yow lan mooy sa. ban gis-gis nga gis Fata yow acteur nga bon voilà ah multidimensionnel suñ réew mi tey voilà doxul tey président si boppam wax na ko gis ne ñu changé gouvernement lan moo ñu mun yóbbu ci kanam la. bon man je trouve que dans mon domaine li ma xalaat mooy culturellement jàppalewuñu quels que soient les arts en fait jàppalewuñu artistes yi. et dafa bokk ci ay facteurs de développement nit ñi dañu war a mën a jàppale artistes yi en un point de manière structurelle d'abord nit ñi Sénégal mooy dëkk boo xamante ni foo gisee artiste mu nekk ci situation artiste beneen moroomam du ko jël def ko problème am. et ça fait c'est très dommage artiste plasticiens yi comédiens yi da ngay gis ku feebar walla ku am problème nga gis ko wante rek sa kër nekk artiste tu dois craindre. boo yëgee yenn artistes yi ni ñu génnee àdduna nga war a xam ne yow mu nekkoo fi kenn koo xamante ni yow yaa war a ñëw rek nekk l'exception. fii artistes yi nga fi gis ñu fiy génn yëpp di am xaalis en réalité bu ñu wayaanul wala seen nit ku baax fan leen toog ci këram ñëw may leen xaalis mais du jot doo am moo ni. du seen liggéey du seen liggéey mais de manière structurelle état bi dafa am lu mu ci def et ce qui est très dommage c'est que les problèmes fondamentaux en tout cas par rapport ak ñun man de rappeur en tant qu'artiste musique mbalax ou quoi que ce soit musiciens yi. Un problème qui est là, qui flotte. Pas plus tard qu'avant-hier, j'ai eu un gars qui vend des muy pirate là. Il me dit Fata yow ñu ngi lay gërëm quoi yàlla na sa baat bi sax parce que vraiment yaa def disque d'or pirate yi cette année. C'est criminel. wax na la lii billaay mais dama koy xool mu leer la ne c'est criminel mais il mesure pas ce qu'il me dit parce que tout simplement xamul ne. li muy def sax xam nga du yoon mais loolu li ko ci yoral mooy. état bi jàppul dara. mënuma comprendre ministre de la culture sax war a xool gis ne amul benn secteur de distribution. ci Sénégal c'est criminel léegi artiste bi ñu war la xoolee Sénégal ni ñuy bëggee gis artiste comme Zip Khayle clean sol casquette nice ñu lay xool nga nekk ci tout le temps en une bonne harmonie et que si le contraire se passait. ñoom ñooy toogaat le public même ñooy toogaat naan écoute xoolal affaire bi jëriñu ko dara. ni torox na alors qu'en réalité tu vis pas de ton art. Il y a rien qui te soutient pour que tu vives de ton art. non loolu moom mooy li ngay wax Fata affaire bi les responsabilités sont partagées certes tey musique bi dafa xaw a dévalorisé par le fait de artistes yoo xam ne xamuñu musique jànguñu musique nampuñu musique maanaam tànqal la ñuy gën a def loolu benn facteur explicatif la mais Fata li nga wax franchement man dama si ànd 100% non xaaral ma ñëw lu foofu moom dama fa ànd 100% mooy état dafa am ay rôle yu mu war a jouer bokk na ci rôle yooyu képp koo xam ni doomam nga yaa ngi yëngu si dara mu créer environnement boo xam ni yow loolu da nga siy suqaliku. loolu c'est son rôle. loolu su ko deful wàcc na yoon moom. ñu ngi def leneen. mais c'est dommage ñi nga xam ne joxoon nañ liggéey dañu am liggéey ba pare. mais non c'est-à-dire tey képp koo mënti ne ngay doomu état parce que ñun ñëpp doomu état bi. état moo ñu ëmb soo yëngu si dara état dafa am warugar. sécuriser li ngay def. c'est le mot régler foofu secteur boobu. ba yow nga mun si suqaliku. parce que mënoo nekk artiste boo loo mënti nekk musicien. plasticien yaa xam lan nga mais yow sa li ngay dundee mu am benn samba booy boo xam ne da koy caxate ba pare nga toog noonu yow ñu lay seetaan et l'artiste le lendemain peut se retrouver dans des ci ay détails yu ndaw ay problèmes après nit ñëpp ñuy croiser artistes yeneen yëpp ay croiser seen bras taxaw di la xool. franchement léegi nag changé nañ ministre bi parce que ministre bi fi nekkoon moom bon vraiment acteur culturel yow. pour man du man de li ma ñu mën a yokk daw ma changer ministre sax mais pour man Sénégal la ñu war a jël culture xam sensam xam jël ko xam ni bokk na ci ay valeurs sûres. mais léegi est-ce que foofu tey yow en tant que ministre de la jeunesse wala de la culture wala des affaires étrangères du yow yaay ñëw loolu nga imposer ko. mais justement mais il faut être passionné d'abord. il faut nga nekk su ma la mën a wax nante laa la bëgg wax quoi. faut nga nekk koo xamante ni war nga comprendre ni. aar nekkatul si rek romb benn tableau wala gis affaire
affaire bee rek non il faut nga koy mën a jox il faut nga koy jox valeur bi mu laaj. loolu la il faut nga mën a xam ne ku ci nekk buy yënguwul rek pour le besoin des gens pour que nit ñi ñëw xool un tableau bien décoré non celui-là qui a fait ça il a besoin de vivre il a besoin de faire valoir de son métier. mais Fada xam nga ñun sànq defe naa da nga ko junju balaa ngay yeggali mais xóotaloo ko mooy man dama jàpp ne ñun culture. te culture rek moom mooy développer. ñun nag culture dañ ko jëlul comme levier de développement. pour ñun daal mën nañ def benn xawaare wala ñu def benn tànnbéer wala ñu kii naan ñun culture folklore lañ ko jëlee. alors que tey ku développer ci àdduna bi. ci sa culture nga basé wu pour dem. mais loolu grave te loolu li ci mujj mooy li ci fi ñu yóbbuwaat mooy artistes yi la ñuy xaw a ridiculiser. dañuy soofantal moo tax ngay gis artistes yi ku ci taxaw rek ku ci am jëmm sax ba ñu jëmmal rek yaa ko ñafe. wutal sa personnalité di wut sa sac di jéem a que ce soit ngay jéem a defaral sa yaram. mais nag Fada dafa am benn affaire tamit dernière chose mu bu wax mooy grand yi. xam nga Sénégal. boo xoolee ci réewu Afrique yëpp. amul benn réew. bu am autant de grands musiciens que Sénégal. dëgg la amul Fata. dëgg la xoolal ñun booy tudd ay Touré Kunda ngay wax. Xalam 2. ñoom Ismaïla Lo. ñoom Omar Pène ñoom Youssou Ndour. ñoom DJ Awadi. ñoom Fata. ñoom maanaam. tey ñun tur yi ñu am ci Afrique kenn amu ko. mais dafa mel ni grand yooyu. ñoom mbir mi ñoom Cheikh Tidiane Tall. ñoom Idrissa Diop. ñoom Wasis Diop. ñooñu ñëpp tey man gisuma ñu teg loo xam ne dafay nekk ay relais yu ñu créé. du académie bu ñu fi créé. waaw xam nga du école bu ñu fi créé. man nag par contre je trouve que peut-être ñoom loolu itam ils reviendront ci même débat bi ils te diront que c'est pas à leur niveau la ñu war a teg structure mais ñoom ñëpp ku ci nekk de manière professionnelle teg na ay label. d'accord teg nañu ay label te label bi dafa mën nekk rek pour structurer pour créer ay artistes de jeunes talents par exemple quand je te donne un exemple plus banal c'est pas que j'essaie de faire pousser une émission par exemple Hip Hop Feeling tout à l'heure bi may ñëw fii léegi benn boy dafa ma woo di ma wax ni ma mais Hip Hop Feeling Fata warul ñàkk ci arène hip hop sénégalaise parce que ça fait que affaire bi dafa kenn gisatul gis nga toute cette génération hip hop bu exister nekk nii Sénégal nga may wax Canabasse No Name tu me citeras à ne pas en finir mais ñoom ñëpp ci plateforme yu hip hop yu mel noonu la man bu dee artiste li nga mën mooy teg plateforme. télévision yi jàpp ci les sponsors suivent. pour que mu mën a nekk mais bu dee artiste bien que tu sois connu le temps ngay daw di wuti dépense ak wut loo dundee ak sa waa kër il faut li nga mën mooy mettre en place des plateformes qui sont soutenues soit par l'État soit par des multinationales. mais bu fekkee amul mais grand Cheikh Tidiane Tall bi ñu mujjee wax dama ne ko grand yow livre nga da yow encyclopédie nga da nga war a taxaw ñu war a def mais loolu grand Cheikh Tidiane Tall du moom mooy dem di ko andi mais li mu ci dox du benn du ñaar su la ko waxee mu wax la du benn du ñaar mais Sénégal la autorités yi war a comprendre lan mooy culture bañ a nangu nekk ay nit yoo xam dañuy xool musicien comme un gars qui existait et maintenant il n'existe plus waruñu nangu dugg ci passivité yooyu parce que artiste man de ni ma gisee artiste ci dëkk tubaab bi wala bu mag dañu respecter légende dañu quel que soit l'art que tu fais mais fii laa gis Sénégal ñoo xamante ni public bi ak autorités yi nangu nañu gis artiste bu nekk ci jëmm nii ñu koy xool mais buy périr wala buy am problème kenn du ko jël def ko problème am. non fii kay après ñu ketal après sama mbokku rappeurs yi ñoom ñoo lay wax sama yenn mbokku rappeurs yi ñoo lay wax ni la ça marche mi ngi dox mais c'est pour se leurrer tout seul damay kew toog naa di déglu benn rajo bi ay booy rappeur ne woy mi ngi dox waaye suñu koona ku doxul sa côté mais écoutez kooku émission bi jeex na 2 heures de temps ma romb leen ci tali bi ñuy dox et tu me dis que day dox c'est-à-dire il faut qu'on essaie d'être xam nga réaliste xam nga man soo déggee di man di ñëw si man di ma wax dox na dama naan la écoute j'ai sorti mon album et je le vends pas c'est ay tube la. mais album lu muy jar ñëpp a ngi wax si album bi et tout mais nit ñi duñ koy jënd parce que ils ont perdu cette passion d'achat. non lu wër. ah mais laisse tomber. bon Ziba. waaw sa message yow lan la. waaw mooy man li Fata di wax laay dëggal sama message ba boo xoolee album lan la ko gars yi di jaay léegi Fata. 2500 2000 francs mais timbre lan lay jar timbre yi ñuy taf si enveloppe 100 francs. boo ko falsifié ñu tëj la si kaso bi. benn timbre bu 100 francs waa gis nga. mais kon ça veut dire que ñoom la neex
ay nit jóge fële jël seen ay millions investir génn album ñu seetaan leen pirate yi di ko jaay si mbedd te jàpp ñu leen. demal jël timbre poste di ko jaay bu 100 francs bi nga rangale ko yu bëri def dugg sa kër defal ko di ko jaay si mbedd bi. demal jël ñan lañ jàppee woon waa impôt de montant ñu doon defar ay timbre fiscaux yi mais dem jéem ko def nga xool. parce que état bi loolu lay dundee. waaw jéem ko def ak yeneen yi nga xam ne ñoom la ñuy këyit yi ñuy jaay oto yi seen vignette yeeg seen. non loolu boo ko trafiqué dee. seen visite technique yi dama trafiqué ko parce que seen poste la jëm. demal taxaw si cinéma yi wala si biti taxaw naan bii gañ bii perte ngi joxe 1000 francs dañ lay téye yóbbu parce que pourquoi bee moo légal LONASE parce que pourquoi LONASE seen poste la jëm. c'est ça mais pourquoi artiste bi tamit li nga xam ni poosam la jëm duñ ko kii comme li nga wax sécurité parce que jëmul seen poos si poos artiste bi la jëm c'est ça mais loolu la ñu war a xool kon gars yi message bi lan la Zipha message bi mooy gars yi ñoo ñu war a dimbali jàppale ñu parce que tout récemment mooy li nga wax ministre de la culture bi fi ne man il m'a recevoir na ma moo ko album laa bëgg a génne ak lii indil ko projet bi mu ne ma non man ñun duñu produire album ñun ay festival ay manifestation ay événementiel la ñuy jàppale ma ne ko d'accord mais bu ñu lay jàppale sax di la jox ay somme yoo xam day mel ni dañ la sarax dañ la ko sànni wala affaire yooyu pour nga daw mais léeg-léeg ku amul album nooy bokkee ci festival yu mag balaa ngay produire festival doo produire gars yi bëgg album boo ko amul doo bokk ci yu mag yi mais da ngay commencer ci 1 jëm ci 2 mais mënoo jëm ci 100 bëgg ministre bi moom xam naa li mu yàggoon Europe moo tax yéen réalité mais war na xawoon ko rëcc quoi mais bu ma comprendre Tunkara cinéastes yi am ay fonds ñu leen di jàppale écrivains yi am ay fonds pour génn livre ñu ne artiste bi du am ay fonds pour génn album mais loolu c'est-à-dire xam nga affaire bi dafa amul organisation bu jëm si ni que lii ñun levier de développement la ñun loolu duñu réfléchir noonu di fataa wax man damay tiit bu feebar nii nga feebar nii wala dara dal sa doom wala mais da ngay tiit mais après doo xam sax fooy jublu pour faj ko après doo xam fooy jublu pour faj ko Fata message bon message mooy kontaan et puis nuyu ma sa téléspectateurs yi nuyu naa leen ci tur donc man en tout cas loolu mooy suma wax j'ai sorti un album Iqra donc nañuy xaar koor gi génn pour que ñu gën ko développer promotion mooy jàngal bismi rabbika la mooy jàngal waaw non yeggul bismi rabbika rek